final coupe d'Afrique macha allahu taala Sénégal Maroc muy dimanche macha allah le 19 comme ni ma ko daan waxee yàlla nañu yàlla dolli sutura li fi feeñ nag ci sarax macha allahu taala wàllu fruit bi la moom moo fi feeñaat muy wàllu clémentine bi ak wàllu ndox macha allah mais buñ koy génnee chiffre impair bi lañ koy génnee macha allahu taala waaw chiffre impair mu tool daal macha allahu taala nañu ko génnee bu ñu ko defee yàlla dinañu defal sutura waxoon naa ko nag bii passé sutura mënul weesu 1-0 yàlla ñu yàlla defal sutura rek macha allahu taala incha allah ñu bégal xale yi bégal tabaarakallahu les démunis maanaam ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen gannaaw nañ leen bégal bu baax nag surtout nag suba le samedi lépp luñ mën ci saraxe suba muy samedi bi nañ ko def bu baax a baax a baax lu jëm nag ci wàllu fruit yi itam nañ ci joxe lu baree bare lu jëm ci teral xale yi muy jeunes yi muy xale yu ndaw yi li jëm tamit ci teral jigéen ñi noonu ko def incha allah bu askan bi bëggee macha allah jeunesse bi bëgg jigéen ñi bëgg tout tànk yi bëgg incha allah yàlla daf ñuy defal sutura waaye suba la samedi incha allah ak dimanche mais suba nañ ko accentuer bu baax a baax a baax a baax bu ñu ko defee yàlla dinañu suturaal incha allah ñu wàññi itam wax ji tuuti ba ñu jiitu ci score bi ndax li fi ne moom mooy suñu borom moom mooy joxe ndam yàlla ñu yàlla boole sutura incha allahu taala ñaanal leen nag tabarakallahu gaynde yi comme ni mu ko daan waxee nous sommes des sénégalais et nous sommes fiers aussi d'être des sénégalais macha allahu taala def leen ci commentaire yi sallallahu ala muhammad te ñaanal équipe bi macha allahu taala vidéo bi nag nañu ko partagé tabarakallahu ndax suba la samedi macha allahu taala ñu def sarax yi ak dimanche bi incha allahu taala c'est à partager. dafa bëri ñu ma koy laaj wàllu alal juy tasaaro wàllu loxo bu bënn macha allah yaa ngi sant yaa ngi liggéey suñu borom mu ngi lay defal xéewal te xam nga ni yàlla ngi lay defal sutura mais mënoo ci réaliser dara kéemaanu suñu borom la wala loo téye tabarakallahu même bu ñu la waxee fan la jaar doo ko xam donte soxla yu bari na kii dee ko jàng ci sa monnaie muy sa xaalis wala nga koy def ci sa poche wala nga koy jàng sa comptoir muy tabarakallahu suratul kawthara kéemaanu suñu borom la bii bu bees tàq la te lii bu xasee ba tàmbalee neex dootul bàyyi macha allahu taala lépp lay def macha allahu taala juróom ñaari yoon ni mu yombee nag noonu la naqaree def bu fekkee rek am nga somme d'argent nga bëgg suñu borom di la ko yokkal muy ful waaye itam tabarakallahu nga mën cee faj say soxla ba balaa beneen di ñëw maanaam balaa beneen soxla di ñëw suñu borom yokk ko macha allahu taala kii dee ko faral di ko def ci sa somme d'argent bu la neexee nga koy jàng di ko ëf ci sa comptoir wala nga koy def ba ci sa tabarakallahu porte-monnaie muy sa wàllu pochette macha allah wala sa xaalis muy suuratul kawthar li ci nekk ci ay ngëneel kenn xamut nu mu toll juróom-ñaari yoon koy jàng di ko ëf ci sa somme d'argent dina mel ni ndox muy ball muy rogalaat macha allahu taala kii maanu suñu borom la xéewal yi dina yokk dina dindi tabarakallahu loxo buy bënn bi te yàlla dina ubbi sa wàllu wërsëg macha allah te boo xasee boo commencé dootul bàyyi évaporation lay def day dem macha allahu taala lenn mooy weexal bi mooy nga laalal ma kër bi abonné ci compte bi defal ma ci commentaire yi sallallahu ala muhammad partage vidéo bi tabarakallahu ñëpp jot ko numéro yi 77 la 196 55 59 78 699 15 15 78 699 21 21 bu leen fàtte seen jaaro safina tabarakallahu commande yi jeex na ñi nga xamante ne bëgg nañ ko macha allahu taala dañuy woote ci numéro bi bu leen fàtte itam seen pak nasrum waaye seen boutique salam secret félicitations en un lion macha allah ñu dolli ñaani dolli sarax yi incha allah yàlla dolli ñu sutura